nii ak ki nga xam moom mooy Cheikh Thiam aussi tamit yàq nañu place am après dinaa dem jëlal leen ko mais place Mame Pathé dañu ñëw laajte turam indiwaale seen ay liste laajte wane photoom ñu ne ko place bi fii la ñu ñëw rek commencé yàq gis ngeen ñu ñëw yàq lépp man ni ndox yi dañu ko toj yor seen ay matt di dóor donc gis ngeen il a fallu que gis ngeen base bi ni mu mel je pense que te lépp li ko waral moom mooy règlement de compte politique gis ngeen te fii ay ndaw yu bëree bëri ñoo si doon daan seen doole comme ñoom bu ñu def seen ay règlement de compte politique bëgg ko fay si Mame Pathé Mbaye parce que dafa jege Ousmane Sonko te actuellement jàpp nañ ko tëj ko si kaso bi yamatul ñu ñëw yàq place am fi njabootam doon liggéeyee lii nag affaire bu doy waar la boo xamante ni nii yéen a ko gisal seen bopp mii ni gis ngeen mandi yeeg seng yeeg donc gis ngeen bagage yaa ngi nii gis ngeen place bi ni ñu ko def tellement que dañu yàq place bi parce que nee nañ dafa nekk si li nga xam moom mooy voie publique bi te pourtant place yi nga xam ne ñoom la dendeel kenn laalu leen lu dul ne dañu ñëw ciblé ay tur muy Mame Pathé Mbaye Adama Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy bureau te ñoom ñëpp dañu xam ne ñii dañu jege Ousmane Sonko dañuy ànd ak Ousmane Sonko fépp foo xam ne fa lay mën a dem moo tax ñu ñëw ciblé leen donc yàq seen ay place yàq seen bagage yi donc 4 heures du matin gendarmerie nationale ñëw ngir yàq place su nit gis ngeen ñu ngi nii si VDN bi ñu ngi nii si VDN bi en face supermarché exclusif bi nga xamante ni moom mooy place Mame Pathé Mbaye gis ngeen ko gis ngeen lii moo am fii mu nekk loo xamante ni nii parce que yow bu fekkee ne da nga bëgg a jox ndaw ñi xëy pour yokk ay emploi mais yamutoo si mais règlement de compte politique tax na nga yàq ay place yi jàmbur je pense que lii dafa ñaaw gis ngeen ni ñu def place bi te place yi mu dendee la nga ne kenn laalu ko mais fii ñu ñëw fi 4 heures du matin parce que day ànd ak Sonko mais nit ki nag bu fekkee ne singali nga ko ba jàpp ko tëj ko si kaso bi parce que dafa jege Ousmane Sonko te biñ koy jàpp amul dara luñ ko jàppee dudul ne da doon xëjante ak policiers yi pour ñu bañ a yóbbu Ousmane Sonko loolu lañ ko jàppee actuellement mi ngi rëbës donc Sambour 8 ñu bàyyi ko foofu si kaso bi mais yamatuñ si loolu dañ ko bàyyi ba mu nekk si biir kaso bi nag njabootam fi ñu doon suturloo ak ñi nga xamante ni ay marchands ambulants lañ fi leen doon denc seen bagage yi xaar ma jëlal leen ko gis ngeen ñu ñëw indi seen ay bill de serre ñëw yàq place bi gis ngeen armignon bi gis ngeen weeru armignon beeg bàyyi ñu dara gis ngeen weeru armignon bàyyi nii biir place bàyyi nii gis ngeen photocopie baa nga ne fi ñu doon defee transfert monnaie bi amul dara loo xamante ni bàyyi nañ ko gis ngeen plafond bi ni mu lépp la ñu daaneel ba pare dem seen yoon te lii lépp dara waralu ko lu dul ay règlement de compte politique gis ngeen te man bu fekkoon ne ki ñu ko def sax mi ngi si biti du ma jaaxal mais ki ñu ko def mi ngi si biir kaso bi parce que dañ ko jàpp koroog le 16 bi Ousmane Sonko di wuy ji gis ngeen ni ñu tojee verre yi lii lépp gendarmerie moo ñëw 4 heures du matin la gendarmerie ñëw mu def lii